asalaamaaleykum mbokki internet Salam TV ñu ngi leen di nuyu di am mbégte jàkkaarloo ak yéen seen émission coow li comme ni ñu koy defee saa su ne rek dañu xool actualité bi nga xamante ne moo nekk Sénégal ñu teg ko sur la table partagé ko ak yéen rawatina li nga xamante ne yéen a toog duñu xaar boobu ba léegi gis nga ñoo génn macha allah mais gëj bi yëpp ñu ngi toog di xool suñu génnee rek nan ngeen di kontaanee macha allah di nuyu ñëpp rawatina Sénégal kilifa aada yi kilifa diine yi di nuyu suñu parents yi di leen di ñaanal jàmm wér gu yaram ak ñi nga xamante ne dañoo làqu yërëm leen te xale leen ajjana di nuyu ñëpp macha allah tey nag ñu seet si fi ndaanaan bi nga xamante ne kenn dootu ko présenté au Sénégal rawatina fii Tinguède muy ndaanaan bi nga xamante ne day yëngu ci maaran di faj lu bari macha allah nee naa benn kenn amatul problème ndax moom day faj lu nekk man jantal maaran solution laa ko tuddee dama koy bàyyi mu nuyoo macha allah dama koy bàyyi mu nuyoo gars yi ñu continuer waxtaan bi sëñ Ablaye Sène ñu ngi nuyu. bismillah a'uuzu bi kalimaatillahi taamati min kulli saytaanin wa haamatin wa min kulli aynin laamatin hamdan liman amara bi tasbihi fi muqami tanzili bi tasbih summa salaaman ala man sadahat fi kafl usatu tasbihan sabat wa alihi wa sahbihi almusabbihin alhamidina min kulli ayn wa ba'd wa Salam TV assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal saxaadatu daarayni di rafetlu bu baax a baax ci seet bi ngeen ñuy seet si di ñaan suñu borom subhanahu wa taala gën a dooleel télévision bi xam ngeen ni adduna yëpp a ngeen di seetaan ci seen liggéey bu mucc ay boobu yal na yàlla tawfiq leen yaa rabbi kon bismillah ñu ngi leen di déglu bu baax a baax. ok jërëjëf nuyoo bi am na solo macha allah sëñ Ablaye Sène ginnaaw bu nga nuyoo ba pare Salam TV ñëw fekk la tey ñu war a am ak yow waxtaan bu am solo léegi avant ñu dugg ci waxtaan bi sëñ Ablaye day neex nga présenté wu kan mooy Ablaye Sène. alhamdulilah rabbil izzati wa jabarut Abdoulaye Sène ndaw la loo xam ne la ko yitteel mooy jaamu yàlla la ko yitteel mooy ànd ak ay mbokkam la ko yitteel mooy rafetal digganteem ak dëkkandoo yi la ko yitteel mooy rafetal digganteem ak mbokk yëpp xarit yeeg yooyu loolu nag sabab ñu gëstu li nga xam ne mooy wàllu liggéey bi ñu liggéey te dinañ ci ñëw xëy na ab yaatal muy wàllu ñaan gëstu ko ba xam naka la ñu fas yéene nag takkaayu ci pour dimbali ci doomu aadama yi ñu nekk fii diwaanu Tëngéej ji Rufisque fi ñu wax ci te Gabon loolu daal mooy loo xam ne mën nañ ko tënk ñun nag taalibe Sëñ Sambay lañ di xaarati Abdoulaye Salam Sène Salam TV yéen a ngi koy dégg yaakaar naa mode bi yëpp a koy dégg Salam TV voilà mu ngoog kon kooku mooy Abdoulaye Sène xëy na suñu demee ba xootal dinañ gën a yaatal lan mooy pas-pas léegi aqida bi daal bismillah. ok jërëjëf sëñ Ablaye ginnaaw bi nga présenté ci biir présentation bi maa ngi dégg ngay naan maaran nga da ngay dimbale ñu bëri ndax mën nga ñu fuusal ci côté boobu. waaw macha allah question bu am solo la loolu nag day yóbbaale lan mooy ñaan ndax suñu borom moo ne ad'uuni astajib lakum yaakaar naa oustaz noonu la ko suñu borom kiyee te mooy ñaan leen ma may leen léegi nag suñu borom waxee ñaan leen ma may leen yow miy ñaan yan melokaan ngay lamboo njëkk ngay ñaan voilà mooy fexe ba lu lew na nekk sa biir bu lekk lu lewut fexe ba fa ngay toog na sell na lew maanaam na doon loo xam ne sa moomeelu bopp la waaye fexe ba teewlu màggaay suñu borom subhanahu wa taala su ko defee soo ne allahuma rek ànd ak sarta yu mu laaj toroxlu ci kanam suñu borom soo ko yëgul suñu borom nangu na ñaan ba len mu yéexee ko lool wala mu gaawee ko rek waaye suñu borom ne nangu naa bëri na nag soxna su baax si koo xam ne ñaan na suñu borom nangu ñaan nga mu ne suñu borom nangul sama ñaan fekk ah kay yow ti 1 mois nga ne moom nga bëgg affaire yi sotti suñu borom nag nee na waa nangu naa kay waaye ci 5 mois lay am moo tax du yoon ci ñaankat muy wax feeg ñetti fan nga gis nangam du yoon ndax suñu borom moom mën na ko valider ci daa 1 semaine wala 2 semaines wala 3 semaines kon ñaankat la ñuy wax kon la ngay ñaan newul sa poos comme newul sa poos nag moom ay ñaari fan ñetti fan mën na ci ñàkk ñaankat la ñuy wax te mooy jaam boo xam ne di ñaan suñu borom subhanahu wa taala faj nag ci loxo suñu borom la waaye ci xam-xam ji rek la ñuy gis kon loolu mooy loo xam ni suñu tuddee ñaan tudd toroxlu gi jaam war a toroxlu kanam borom bi waaye nag la ñu tuddee ñaan itam muy nit ki kennal suñu borom subhanahu wa taala teg ko ci yoon woo xam ni benn sariya du ko jàmm
donte am na ñeneen ñoo xam ne la ñuy def ay la yéwén ñu ngi ko tuddee ñaan waaye suñuy ñaan itam ñaanuñ ca yàlla xëy na loolu dinañ ci ñëw incha allah ci kanam. ok sëñ Ablaye léegi ndax mun nañu xam kañ nga dugg ci affaire ñaan. question bu riis la boo xam ni man doyoon na sëkk waxtaan xam naa dañ koy dagg ndax su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam Jibril ñëw na fekk saxaaba yi ñëw ci melokaan bu yaañ damay tënk rek léegi ko lan mooy diine wax ko diine lan mooy islam wax ko islam ak lépp rek mu ne ko kañ la saa di taxaw maanaam kañ la yow ma xëy taxaw mu ne ko maa ka koy laaj gën a ko xam kam koy laaj loolu nag ab tënk la rek laa ci bëggoon su ko defee lii ñu ci bëgg am ay at xëy na def nañ ci fukki at nekkoon lu ñu ñor lool nag bëgg ko ndax xam-xam dañ ko yàgg a bëgg waaye damay bëgg itam leeral xam-xam ba ku ko dégg xam ni kii la muy def xam na ko xam-xam gu leer bañ a doon xam-xam joo nga xam ne rek da nga koy lambatu wala boog amoo ci lu wér di ko defee comme ni ko gars yi waxee kama tara nag suñ ko waxee ci arab mooy comme ni nga ko gisee rek def ay mbir ne daal lii daal dégg naa lii lay faj rek xamoo garab bi luñ ci composé xamoo wala boog xawaati bi luñ ci sol waaye daal kama tara lii daal day faj nangam rek ndox maa ngi daal day faj rek day faj lu ñu def ci ndox mi xamoo ci dara jéemoo ci xam dara loolu déedéet ñun dañoo gëstu ba xam ni lii kat lii moo ko tax a jóg lii lañ ko mooñaale ci anam yii la ko nit ki jëfandikoo mu doog a mën a faj nit ki ci anam yii loolu ñu gëstu ko ab diir yoo xam ne daj nañ ci lu ne daj nañ ci loo xam ne mburu daju ko ca taal ba ñu doog a am ndëgër laay nag am fitu toog nag daal di fas yéene jëmbale jaamu yàlla bi. ok jërëjëf léegi sëñ Ablaye suñu bëggoon a xam ndax faju li ngay faj da nga ko doon wala da nga ko jàng. wala da nga ko wuti feneen. tabarakallah question bu am solo la donte mën na yóbbaale question bu njëkk bi waaye nag. waaw kay ndax nit dina doon dara dem wutiwaat pour dolli. waaye ñun fekk ñu ko fi ay la yéwén ñun ñoo am suñu yittey bopp am fu ñu nekkoon ba dig daal ñu gis ni lii daal moo ñu gën a ñor ñu bàyyi lépp takk suñu ndigg jamono yooya meloon nañ nu bari wala boog jëkkoon nañ àdduna lool waaye demoon ba xam ne daal lii daal moo ñu gën a ñor te mooy xam-xam ji ñu bàyyi lépp bàyyi ndey bàyyi jigéen bàyyi soxna lépp kenn xamatul fan la ñu ne ci àdduna waaye ñu ne ci yoon yoo xam ne mooy yoonu sakku xam-xam rek nekk ca ba suñu borom dogal lañ ci am akas tuut ñu indi ko ndax xam-xam du doy kon lañ ci amoon nag ñu fas yéene ko bokk ak yéen loolu mooy li fi nekk. ok dëgg naa nga ne dangaa dem wuti xam-xam bàyyi sa famille yëpp dem wuti ko. léegi ndax mën nañoo xam durant bi nga demee pour wuti xam-xam. ñaata temps la. te aussi bi nga demee wuti xam-xam boobu loo fa daj. lu neex. lu metti nga xam ne parfois da ngay toog xalaat loolu te mais daf lay may courage. nga gën a jàppale li nga xamante ne. ñoo nekk ci feebar. parfois aussi mën nga toog xalaat nga ne lii daal mën naa décourager parce que bi ngay dem di jàng affaire bi. daj na ci li nga xamante ne parfois mu nga ko fàttali ko te da ngay xaw a décourager. voilà tabarakallah Sëñ Tuubaa dafa waxoon nabahtukum an ada kaddin bata lii qablan riyadan mu abada Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ne woon na maa ngi leen di soññu de ci coono métit de ndax man Xaadim Rasul ci coono métit laa taxaloon njëkk may gis ngërëmal suñu borom gu sax dàkk maanaam njëkk muy am ngërëmal suñu borom dañu loo xam ne mburu daju ko ca taal ba. ñu itam jamono yi nga xam ne ñu ngi doon liggéey port xam naa waa port suñu may déglu dinañ xam ni wax na dëgg de fa laa nekkoon mool 8 laa doon liggéey nekk fa lool le joolaa bu muy lab fa la ma fekk at yooyu yëpp maa nga fa bi ma demee ba xam ndax xam-xam ni bëgg naa ko ci laa waaj dem xam ngeen ni koo xam ne daan na wàccaal lu mu tuut ay 200 000 250 000 wala 150 000 jékki-jékki bàyyi ko lépp dem di lekk lu ñu yelwaan xam nga ne kon métti woon na te loolu laa dajoon. bi ma demee itam am na sama mbiri jigéen bu baax boo xam ne ndeysaan moom rek laa doon dégganteel mais du ma dégganteeg yaay du ma dégganteeg mag du ma dégganteeg keneen sama jigéen jooju rek laa doon déggante nga xam ne su taree ba tar damay dugal sama piis bi woo ko su ma paree génnewaat sama piis bi lekk lu ñu yelwaan rek taalibe yi dañ daan indi lekk yi su ma cofee fii cof fii lekk tuuti sama xel mi téye ma dem jën mante fraise mocc dali toog noonu laa doon loolu laa durant bi ma nekk ci àll bi yëpp ci loolu laa nekkee woon ba suñu borom dogal la ñu foraatu daal ñu foraatu ko ndax faqulu maa qala nag bi liktifaa yi xawi mi la kaf si xanaa
lu ndaw lu ànd ak barke maanaa bu mat sëkk moo gën lu bëri loo xam daanaka ay coono la waaye barke amu ci waaye daal xam-xam du doy waaye ci la ñu dugg ci buntu xam-xam ndax xam-xam du jeex ci la ñu dugg ci buntu xam-xam daal am ci ndëgër laay goo xam ne daal mën nañ ci dimbali jaamu yàlla yi ci loolu it ba loolu amee coono gi yëpp ak métital yëpp taxul ñu ne kon dañuy toog kat waaye képp ku ñu indiwul nangam ak nangam duñ la faj wala nit jóge fële son lool ñëw ci yow nga ne déedéet du ma ko faj ndax sama xam-xam ji li ma ci daj déedéet dañu xam ne loolu suñu borom moo ko dogaloon ci ñun waaye jaamu yàlla boo xam ne dafa son ñëw ci ñun dinañu xool naka lañ koy jàppalee ba ndeysaan lii mën a taxalikoo moom su ko suñu borom dogalee kon métti woon na xëy na am loo xam ne su ko tudd mukk ci métit ndax xam-xam nag moo lamboo loolu utee xam-xam moo lamboo loolu kon yooyu daal lañ ci mën a tënk rek nag ok jërëjëf waa Salam TV bu leen fàtte ne yéen seen émission coow li ñu dalal tey ndaanaan bu mag dégg ngeen expliqué nag fu mu jaar yëpp ak aussi mooy kan léegi nag dañuy daal di xuus Sëñ Ablaye Sène lañ lay faj ak aussi yan maladie yi lay gën a faj actuellement ni aywa soxna su baax si may nuyuwaat di ziaraat bu baax ñi nga xam ne ñu ngi teewlu Salam TV ci réew mi ak ci bitim réew muy télévision boo xam ne ay la yéwén seen i yar ak seen i teggin lambe na réew mi ñëpp a ko xam muy ñoo xam ne ñu ngi ñaan yàlla rek mu daal di yokk lool ndax ay la yéwén seen i wax ak seen i jëf déppoo na waaw seen teggin tabarakallah kon yar ak teggin masha Allah lamboo ngeen ko dañu ne laysa al yatim alladi qad mata walidahu inna al yatim yatim bil ilmi wal adab aywa kon ñun ginnaaw ba loolu amee nag ñun daal di ñëw toog xam ngeen ni su fekkee da ngaa yittewoo benn mbir ne ca ci biir liggéey bi da cay am leneen loo cay amaat loo xam ne xëy na ba ngay door amoo ko woon maanaam soo nekkee ci liggéey yéen waa Salam TV am na loo xam ne ci biir liggéey bi ngeen xamee ni kat lii kat ndekete nii lii kat mën naa ci def léeg-léeg yi maanaam ci xamam ji lay juddoo ci biir liggéey bi lay juddoo ba tax na lu ëpp lu ñuy liggéey bokk na ca ña nga xam ne rab a leen sonal rab nga xam ne moo lambe réew mi nag waaye suñu waxee rab nag xam naa yaa ngi ñëw sa question bu am solo boobu te mooy rab naka lay def ak xeeti tamit dinañ ci ñëw waaye dañ lay wax rek lu ñuy faj bokk na ca rab waaye ku ñu liggéey ñu ko wax njabar koo xam ne ca ta ko gàllankoor loolu dañ koy faj koo xam ne dafa tëju liggéey affaire am doxut lu mu yaakaar mu tas loolu nag cat da koy def waaye rab da koy def dinañ ci ñëw ay leeral yooyu dañ ciy def ñaan suñ demee ci weneen côté bi nag lu dem ci wàllu ay kayit ñi nga xam dañoo ne bitim réew soxla ay kayit lool nga xam ne yéeg nañ guddi bëccëg lu ne dañ ci def ñaan waaye itam li dem ci wàllu hémorroïde toppum siti prostate ak nerf sciatique dañ ci def ñaan waaye am na yoo xam ne xawma ci dara du ma ci def ñaan tension xawma ci dara du ma ci jël wéccatu kenn ay diabète ak yooyu xawma ci dara nag donte maa ngi ciy gëstu nag waaye pareeguma ci yooyu bari na yoo xam ne ay la yéwén du ma ci dugg ndax xawma ko kon lii daal bokk na ci yoo xam ne moom tabarakallah am na yeneen yoo xam ne nag galaaju góor la lu mel ne ay tulag ay xeeti demee nag yooyu macha allah dañ ñu ngi ci. ok macha allah comme ni ma leen ko waxee première fois nee naa leen kii mooy Jantal Mara solution parce que dégg ngeen lu mu fi wax yëpp presque li nga xamante ne moo gën a sonal askan bi mu ngi koy faj muy ay rab jinne hémorroïde prostate nes yëpp mu ngi koy faj léegi ndoxum siiti yëpp mu ngi koy faj xam naa dañ ci ñëw par benn xam naa dañuy jiitu ci rab Sëñ Ablaye Sène nit ki exemple rab su lu duggee nooy xamee ni kii de wala yow mi sa jim bopp nooy xamee ni kii dafa am rab voilà benn xeer la bu jam ñaari picc sa question bi benn xeer la bu jam ñaari picc ndax am na luñ ci mën a leeral ni ñun mën nañ xam ni kii kat rabang ca moom waaye ka nga xam rab dafa ne ci moom itam mën na dem ba xam ne ay yéwén li ma dal nii rab la kon benn xeer bu jam ñaari picc la ñun léeg nit day ñëw ne la sëñ bi daal wala téléphone ne la sëñ bi daal man lii laay yëg lii laay yëg automatiquement da ngay xam ne loolu rab la wala soit borom ne man daal damaa feebar xamal lu ma may metti mu ñëw nga mocc ko rek mu commencé yuuxu yaa ngi may lakk di wax nga xam ne kon rab la kon bari na yoo xam ne da nga koy xamee ci mocc gi ngay mocc nit ki mu feeñ ci nga xam ne kon rab la woon wala nit ki wax la muy def ci moom nga xam ne kii
kat ay lay wen rab la wala moom ci boppam mu leen man daal rab moo ne ci man xam ko xam gu wér goo xam ne xëy na da koy feeñ ci ay gént wala yeneen affaire kon yooyu yëpp man raga yoo xam ne day wane ni rab la wala boo ko xam ne dafa daanu dem jàngi rek daanu loolu dina tax it ñu xam ne kon kii ba tey itam yooyu yëpp rab la waaye nag rab mooy jinne loolu xëy na ab yaatal la laaj mais rab mooy jinne baatu arab la waaw jinne mooy rab mooy jinne. waaw léegi mën nga ñu fa leeral rab mooy jinne ndax mën nga xuus côté yooyu. waaw mën naa ci xuus rab mooy jinne mooy rab xam nga baatu jinne arab la. rab la olof di wax rab mooy loo xam ne mën na mel nii tey suba mën na mel na le mën na wuute melokaan yu fasanti ko lay doon. moo tax tuddee ko rab. su dee séeréer tuddee ko pangool ak yeneen kon alxuraan moo indi jinne yi nag dañoo am ay catégorie dafa am yoo xam ne dañoo mel ni njanaaw yi di naaw am yoo xam ne comme melokaanu jiit lañ am yoo xam ne day mel ni jaan am yoo xam ne day mel ni ay jasig am yoo xam ne day mel ni mbëtt léegi su ko defee nag su fekkee dafa mel ni comme genre jaan léegi dugg nit ki yeneen yi mel ni mbëtt yeneen yi meneen moo tax ñuy naan diwkat seen tuur bi jaan la fekk na jinne ja nga xam ne moo demu ni foofu jinne boobu melokaanu jaan la amee nga dégg na ñoom diwkat seen tuur jasig la fekk melokaanu jasig la jinne jooju yore moo fa nekk ñu naan seen tuur jasig la moo tax ñu naan ñoom diw seen tuur jaan la ñoom diw seen tuur jiit la ñoom diw seen tuur nangam ak nangam la jinne yeen nag ñoo xam ne seen anam dañoo wuutee melokaan mos naa ko wax nit ne ko jinne boogu shayatin boo gis jinne la waaye di jinne boogu shayatin la mu ne ma yow loo mën a wax ma ne ko sinwaa boo gis nit la waaye nit boo gis sinwaa la mu ne wax nga dëgg de ma ne ko walla noonu la demee kon shayatin yooyu nag dafa am yoo xam ci melokaan nag lañ koy xamee léeg-léeg nga dégg nit naan yii am na cuuraayu seytaane boo xam ne soo ko laalee seytaane du la gën a cuuraayu seytaane amul dafa fekk ni maa ngi bëgg a tàng nag yaa booy dégg dafa fekk ni jinne shayatin bi nga xam ne mooy dugg nit ki jinne shayatin bi nga xam ne mooy dugg nit ki su fekkee da ngaa def cuuraay nag jinne shayatin boobu jinne boobu nag mën na daw génn ñu naa nangam mais seytaane ci boppam suñu borom ak moo ci mën a musle moo tax a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim rek ngay dégg loolu ay laal cuuraay yi xeeb na ko ndax seytaan ci boppam lépp loo xam ne man xam nga ko ci xam-xam moo la ko dàq fuuf lépp looy def moo la ci gën a xereñ suñu borom may ko dooley man mën a jóge penku sowu ci xëppinu bët suñu borom may na ko dégg naa sama kilifa suñu saa muy ne yàlla am na ulama yu ne dafa am ay sakara yu bari di sëy ci biiram di jur doom yu bari pour mën a yàq rek loo xalaat rek seytaane mën na ko xam suñu borom rek moo la ci mën a musal kon boobu seytaane nag du caageen cuuraay moo la ci musal waaye seytaane bi nga xam ne cuuraay da la ci musal mooy yoo xam ne ay junni shayatin yu bon di jëf ju bon ñoo la dugg fas yéene yàqal kon loolu nag day mën a am ci nit ñi am ci jinne yi ndax mi ne jinnati wanaas lay doon kon nit dina jëf daan ñu nag yow seytaane nga tekkul ni jëm ji mooy seytaan mais jëf ji la ñu bëgg a wax jinne itam noonu la amee ci moom jinne shayatin moo ko topp kii xale bi dafa rafet maa koy yàqat bëggu mu am borom kër waaw mais dinaa ko bàyyi mais du ma tuub daal di dem jinne shayatin la ndax la muy def mooy gàllankoor nit ki ci jaamu yàlla kon loolu jinne shayatin yooyu la cuuraay yi di faj waaye mat naa leeral da nga di maar bi ne moom kay garabu seytaane attention de a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim suñu borom rek mooy musle ci seytaane waaye du ay cuuraay déedéet bismillah